waalaikum salaam. Na ngeen def? Jaamoo rek. Jaamoo rek. Dox nga guddi di mbattu fat. Mam bi olof. Mam bi olof. Côté Proman. Mam bi dikulo. Côté Proman. Waaw. Yow fi nga jugee soori na xale bu góor. Ah c'est dëkk boobu dem naa fa. Proman. Excuse. Xam naa ne coono la. Coono kay foo ko natt. Xam na jigéen di fi yëpp. Wallaay coono naa trop. Waaye lu doon say tànk nag. Man daal sama benn nijaay lay wër. Kon naa ne mbaam yi yëpp a ngi fay. Fay. Yëpp a ngi fay depuis suba ba léegi lekkuma naanuma depuis suba. Man daal lu ma bëggoon mooy. Pour ma làqatu ba suba ma dem wëri ko. Seen dëkk booba yéen ay mëfa taraanga nga xamante ni. War naa koo mën a fay buy benn doomi dëkk ba sax. wallaay. Comme yegg si nga fii sant yàlla bu baax. naa la xajal nga fanaan di jox la nga reer ba suur soo xëyee xaj na nomba bi dina dox aji. kon nag soo jógee. nga def nga kon néegi xale yu góor mu fanaan fa. guddi moom yàggul. Nijaay mun naa laa gis. ma boo gis. waaw waaw baax na maa ngi ko. xale bu góor moom moom ah. Nijaay jamono uurut léegi de. Nijaay naka ngay gisee nit bu ñëw si guddi yàlla bii nga koy dalal si néeg bi di naan ma defaral ko néegi xale yi mu dem fanaan yi foofu Nijaay. Aji aduna amul solo nañu rafet njort kii nag lu ma la wax def ko defaral ko néeg bi mu fanaan fa fa laa yem. Loolu nga am looy wax. Fa laa yem. Yéen ma kii. Aji. Wuy sa. Xam nga lu ma laa yëgal. Rey naa juróom ñetti nit. Te soo leen sàgganee. Te ngeen ko fukkeel. Oui yaay ni yaay. Ma ne wax ma lan nga fi am. ma ne loo fi am. Ni yaay jógal. dellu sa place. Hé lan nga fi am ana say takkaay. ma ne xam nga lan la bul dof dof lu. mii nii. laaju ma la lii lan nga fi am. mii laa fi am. xam nga lan laa bëgg. jëlal lii nga takk ko. ma ne takkal ma kii laa la wax. dégg dara ma ngi nii di dem. bëgg nii jaay. yow ku nga ko waxee. sax man la ci. nii jaay yow. kon nii jaay yow. fan ñi ma lay wax way xaalis yëpp nii jaay nga naan ma amuloo xaalis. dégg yaa ngi nii xaalis bi. xaalis dafa nekkati dem na. la fi ne woon dem na. lii laa la doon wax nag fat koo xamul ni yaay nii rek mooy sama